asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax ne tey dinaa ñëw indi leen benn secret bu baax ci wàllu maanaam diggante yu naqadi yi te damay faral di wax ne diggante bu naqadi nekkul rek ci ñaar ñu sëy mais ay magar ak sax ba ay patron ak employé am souvent dañuy gis ay problème ay xarit dem ba nekk ay xarit ngeen dem ba doon jëflante lu bari ku nekk di jëriñ sa morom jékki-jékki lépp coupé kon nag bu ñu waxee diggante. te lu ñu waxee nopp nekkul sax si ñaar ñu bëggante rek ndaxte jamono ji boo jëlee 100% si ànd yi wala si couple yi wala si sëy yi mun naa wax ne 90 yi rek ñoom ñoo siy neex de dëgg 90 yi rek ñoo siy neex 90 yi si des yëpp presque ay problème rek parce que seytaan yi ñu ngi ñun yàq-yàq yi ñu ngi dëkk ak ñoom nit ñu bon ñu ngi dëkk ak ñoom kenn xamul daal kenn xamul da ngay jékki-jékki nekk ni rek xëy mu changé waaw pourtant sax mun naa ñàkk nekk sagom parfois am na yoo xam ne nit ki dina ko def mais du ànd ak sagoom xëy rek nañ diggante bi yam xëy rek damay dem sama yoon nangam si yoo xam ne kenn xamul lan la moo tax da ngeen ñàkk seen diggante yi di ko protéger parfois bu ngeen wala leen bàyyi rek ba mbir mi dem ba am fu mu toll ngeen bëgg a jug boobaa day métti te parfois ngeen daje ak ñoo xam ne ñu lekk seen xaalis ba mu jeex tàkk te da ngeen gis dara ba pare amaat double problème kon moytu loon loolu tey nag secret bu am solo laa leen di jox boo xam ne li ma leen digal mooy da leen ko def si lu neex yàlla def leen ko ndaxte képp ku mu fi jox dara mu def ko te defu ko si anam bu wér yàlla lu muy def yàlla bu nga ko gis man moom dama leen wax lu leer te clair ñi nga xam ne ñu ngi may woow parfois duñ may jot wala ñu envoyé message ma yokkoo liir wax naa leen bu leer na leen man du ma sëriñ lii dañ koy def rek passion la lu ñu suñu bànneex la daal si ñun waaye nekkuñu ay sëriñ képp ku ñu woo jotuñu rek nañu bàyyil message tout temps dañ leen répondre incha allah waaw kon nag aaya bi ngeen bind muy afa ghayra diina allahi yabghuuna wallahu aslam man fi samawati wal ard tawan wa karhan wa ilayhi turjauna foofu ngay yem turjauna de ngeen jégal ma wa ilayhi yurjauna nekkul turjauna wa ilayhi yurjauna la dama tàmm turjauna ba ëpp waaw wa ilayhi yurjauna la bu ko defee bi ngeen accès ba si yurjauna boobu noonu da ngeen di bind yow mi nga xam ne yaa bëgg bind sa tur ak sa turu yaay bind turu ki nga bëgg ak turu yaayam bu dee mbooloo la ngeen bind yéen ñëpp seen turu ngeen teglante ko ak seen turu yaay léegi après incha allahu rabbi bu ngeen paree si loolu da ngeen ut béjjënu béy maanaam benn yoon rek ngeen koy bind béjjënu béy parce que am na beneen yoon bi ñu koy bindee 66 mais boobu dafa xaw a 10 mais bi bind leen ko benn yoon bu ngeen paree ngeen jël ko lem ko dugal ko si béjjënu béy benn béjjën rek nag waxuma ñaar waxuma ñett benn béjjën da ngay jël li ngeen bind noonu def ko si lem ko ba mu nekk téere ngeen def ko si béjjënu béy bi ngeen sul ko fuy tàng jër foo xam ne toujours rek day faral di tàng. yéen nag yéenay xool naka ngeen arrangé wu ba di ko def fuy tàng waaye daal fuy tàng daal la mën a doon parfois na ngeen di ma poser ay questions yoo xam ne man sax du ma xam li ma la mën a répondre en tout cas daal ni ma ko jotee noonu laa leen ko joxee fuy tàng ngeen koy suul jeex na bu ko defee nag chaque suba ak ngoon ngay wirda ya allah ya allah ya allah lu tolloog si diiru maanaam yéenay xool 7 jours wala 21 jours daal wala 14 jours waaw ya allah 66 fois ya allah ya allah ya allah loolu bëriwut kon aaya baa ngi ne afa ghayra diina allahi yabghuuna wa lahu aslam man fi samawati wal ard tawan wa karhan wa ilayhi yurjauna foofu ngay yem waaw kon lii laa leen indiloon ñu ngi yem fii di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ba suba ak jàmm incha allah